chef d'état dafa war a tëj di rey alaaji ndax nee na am na loo xam ne fii ci réew mi ñu ngi koy wax président Sall wala ñu ngi koy wax état bu doon ci yenn chef de l'état yi dinañ jëfandikoo kaso wala ñuy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy ak rey noo jàngatee kàddu yi Xaadim yi. waa Xaadim président Macky Sall da ko war a yóbbu ci yoon. ah. moom Xaadim. waaw parce que da koo xas. ah oui li mu wax ni xas la bu mu jëmale ci président Macky Sall. jàpp naa ni président Macky Sall chef d'état yi rey. di tëj bëggut a mel ni ñoom. waaw te Xaadim nag dana ko yaag ñoom a yem. ah loolu la wax waaw loolu man dégguma loolu de ko alaaj kañ loolu la ko wax mooy wax ji. wax ju garaaw la wax ji mu wax ji dafa rëy de telle sorte que parce que président Macky Sall je pense que ni bi muy falu am na yu bari yu mu ŋaañ. tey jii président yi doon rey di tëj. ay Bokosha lañ lay wax. waaw ay Mobutu. ñoo xamante ni président Macky Sall ñooñu defe naa ni bu ñu leen di tudd. buggut a jege ci làng googu. am na beneen làng gu muy xool. waaw gu mu war a ne. Xaadim nag jël na ko dugal ko fële. da ko war a yóbbu ci yoon. parce que lii mu wax dugal ci ñi war a rey. da ko war a dugal ci ñi war a rey maanaam dafa ko jàppee ñu bon ñooñu. dafa jàppee président Macky Sall moom Xaadim li mu wax. waaw loolu lay firi wax ji loolu lay firi. ok loolu la jàppee président Macky Sall. waaw. daf ko jàppee ñu bon ñooñu nga xam ni. dañoo war di rey leen la xarit seen boobu ñu rey. dictateur sanguinaire yi nga xamante ni bii. mais Xaadim kii ku ko defoon conseil dina doy waar de. non billaahi liñ tëjee woon sëñ Abdou Bara Dolly kii dañ ko war a tëj. parce que lii mu wax man de bu ma nekkoon président tey Xaadim dëkkale ma fii. defe naa ni war na ko joxoñal ñeneen ñoo xamante ni bi exemple lañ ci démocratie. exemple lañ ci jox seen réew ay liberté. yoo xamante ni bi mu am ay ak yoo xam ne am nañ ko ñu leen di way nga xam ne seen way du fay. waxee président yi daan rey di tëj. ginnaaw foofu nga dugal sunu président bii. Xaadim mérité nga ñu yóbbu la ci yoon. waaw dëgg la parce que li mu wax dafa garaaw quoi. li mu wax ju garaaw la. parce que lii ku ko wax ñu war laa. non c'est que moo tax nit ñi ni ñu ko waxee dañuy defee ne bon daf ko bëgg mais bugg ko. bugg ko kon Xaadim ni mu kii waxee mooy ki nga xam ni moo yéene tey président ëllëg si biir mu génn fi ñu koy càmbar di ko yóbbu ci yoon. waaw naan ko di mu am way woo xamante ni bi way bu bon tey jii am na président yoo xamante ni bi seeni sët nangu wu ñoo génn fenn naan man maa nekkoon doomu diw. waaw dëgg la maa nekkoon sëtu kii Mobutu. maa nekkoon lii maa nekkoon la ay Saddam Hussein dañ daan rey. di def loolu nga xam ne moom la Xaadim doon wax. mais ñooñu tey ban way lañ am. donc ñooñu la bëgg a jël président dugal ko foofu. donc kii nag. wax la joo xamante ni bii nag dama bi may xool Xaadim is nga xam ne alaaji beneen image laa. non maanaam dama gis image yu nit koo xam ne kon ndeke bu yoroon lii lépp kon ku àndul ak moom ku ko wax yéen nii mu ray la maanaam raylu la. en tout cas loolu laa gis ci image bi ma koy gis. en tout cas lii mu def xas la. waaw xas la parce que président bëggut a mel ni ñooñu. bëggut a mel ni ñii Xaadim di wax. vraiment waaw te nag moom dugal na ko fa quoi. mais dañu communicateur traditionnel. mais communicateur alaaji bu demee bay communication bu mel nii dañu waroon leen a déglu ci fekkee réew mi dafa tàkk. alaaji en tant que communicateur. géwél dañ daan wax lu rafet. vraiment loolu lañ leen xamee. vraiment lu lu ñaaw sax ñu nëbb ko ci penc mi. vraiment di wax lu rafet loolu mooy tax ñuy wax loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax géwél. ñu nekk liggéey boo xam ne mu nekk loo xamante ni man damay jàpp rek comme journaliste yi léegi niñ taxawee di wala historiens yi niñ taxawee di doon wax diw son yu bu mii ñu mën a xam ne son yu bu kat diw mooy kiiwam diw mooy liyam diw mooy mën laa wax ku ca nekk ci maamam yooyu fi nga xam ni fa la jaar ak et cetera. donc loolu nekkul loo xamante ni bii tamit lu kenn di ñaawlu la. parce que ñooñu ñoo garder yenn yu bari yoo xamante ni bii mënoon naa réer bu ñu fi nekkutoon. ñu jox ko yitte gu mat sëkk ba loolu mu réerut. yaa ngi dégg mais Xaadim mi bu tax tamit benn nit naan. way waxu géwél wala waxu gi déedéet waxi boppam la. du waxi géwél moom mii waxam la. géwél daa waxee nii moo mel nii nga xam ni moom la mel. géwél du waxee di xool ay intérêt personnel am bëgg nag ci ay intérêt am ngir muy continuer di dox président Macky Sall moom mu koy digal mu doxal leen neneen noo xam ne ay mbiram day gën di dox. te man Xaadim mi bi ma ko moom nee na ba mu jekkee yàgg na trop. Xaadim neen bi mu amee xaalis yaa jàpp ni jekk na. xam nga ci nga jàpp waaw mais est-ce que moom yëg na ni jekk na xam nga par exemple da ngay gis nit ne wuu sa waay macha allah fekk sa waay c'est pas là. waaw li ngay tuddee jekk moom nekkut foofu
d'accord parce que yenn yi fi ma gisee nit ku koy wax daal damay xalaat. lu tax lii mu wax nii de loolu rek. te géwal du waxee ni alaaji. géwal dëkk bi daan jax mu solo dàllam dugg ci kër. yàgg nañu dégg Mansour Mbaye. vraiment war nañu roy ci moom. waaw sol dàllam dugg ci kër kenn mësu ko dégg mu wax yenn wax yoo xam ni wax yu dangereux la wax. man est-ce que du ñenn ñi dañuy am occupé nag position bu ne moom Mansour Mbaye ñoom ñi sax occupé wuñ benn. te taxul kenn mën ko xas. déedéet kenn du ko xas parce que nit la koo xamante ni ki même bu dee am na féete. nekkoon na fi parti socialiste. Mais aussi tamit terewut Ablaye Wade ak yooyu yëpp bi ñu ñëwee gis nga li nga xamante ni noonu la mel. séq naa ku ne lu ne. donc wax li nga war a wax. def ko ni nga ko war a defee du tere li nga war a am nga am ko. dëgg la waaw du dag caagin da ngay wax ay dérives yi yaakaar ni lii boo ko digalee président Macky Sall xelam nekk na ci lii. yaa ngi ci erreur. àddina bi nag dafa dox. te dafa mel ni moom il est en retard. jamono ji léegi président sanguinaire yooyu. amatul de na xam loolu quand même. ayca kon di kàddu yoo xam ne Xaadim Samb moo ko wax alaaji nag wax na lu am solo maanaam bu kenn ni déggal la ñu wax géwal ya maanaam ab géwal waxul ab politicien moo doon wax. waaw nañuy jël mbubu géwal mi teg ko fële xam ni benn politicien moo doon wax.